asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di baax di leen ziar daal leen jàmm ci seen chaîne bi di Derman mobile ngeen fi amee astuce yu am solo yi tey nag benn vidéo bu ndaw la ñu def jagleel ko waa TikTok soo fekkee da ngaa dugg YouTube comme nii par exemple di seetaan benn vidéo xam nga ni boo dëppee day dagg soo duggee seetaan boo laalee ci dugg boo dëppee day dagg dootoo ko fa am daal. léegi nag vidéo boo xam ne si mën ngaa dëpp nekk say activité nekk ci WhatsApp di bind ay message te vidéo bi nekk ci biir di wax boobu vidéo lañ bëgg a indi tey incha allah. loolu yomb na boo dikkee YouTube xam nga vidéo bi mi ngi nii di wax da ngay cliquer benn vidéo rek mooy wax nga avancé ko avancé ba léegi tàmbali naa waxaat da nga koy arrêté boo ko arrêté nga wàcce vidéo bi boo ko wàccee am na benn kii affaire bii nii nouvelle fonctionnalité la ci YouTube yàgg fi noonu quoi. léegi nga bës ci kawam soo bësee ci kawam tàmbali wax rek nga defaat boo defaatee daal di yéegalaat sa vidéo bi nga wàcce woon nga yéegalaat ko boo ko yéegalaatee daal di koy arriéraat bala nga ko cliquer nga arriéraat ko boo ko arriéraatee ba nii nga cliquer nga tàmbali nga dëpp voilà léegi boo wasa nañu nii dinaa wasa te pourtant vidéo baa ngi mel ci biir di wax yaa ngi dégg vidéo bi ñu naan di ko daw quoi loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ni bu am solo la quoi incha allah boo ci bëggee lu gën a yaatu dinañ ci defaat benn vidéo bu gën a yaatu pour bii nii yaatu ko ci jagleel